الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين الذين آمنوا به ونصروه وعزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل على طاعته. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. mbokk jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyee ci nuyoo lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala lépp luñ ko ci jaamu wala ñu ñaan ko ci mu nangul ñu ko. suñu xutba tey mbokk jullit yi ñi ngi ko bëgg a jëmale ci tuub ci suñ borom subhaanahu wa taala. ndax su fekkente ne ñi ngi xool am na nit ñu bari ñoo xam ne xëy na def nañ bàkkaar boo xam ne jàpp nañ ne rëy na te suñ borom du leen ko jéggal, ba ñenn ñi sax dañ naan gannaaw noonu la demee man naa continuer rek nekk ca bàkkaar ya ndaxte li ma def daal ëpp na, awma njort ne suñ borom dana ko jéggal. loolu erreur mënu ko weesu. ci biir xutba bi daan xam tuub ak delloo yaakaar jullit ñi, yaakaar boo xamante ni seen digganteeg suñ borom subhaanahu wa taala la. suñuy wax tuub nag fa ñuy njëkkee mooy tuub ci bàkkaari xol yi, ndax bàkkaar yi ci bitti toujours dafay refléter li nekk ci xol bi. moo tax li ñu war a njëkk a def mooy tuub ci bàkkaaru xol yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: inna fil jasadi mudghatun iza salahat salaha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasad kulluhu. ñu laaj ko mudga boobu lan la, mu ne mooy alxalbu, xol su baaxee rek lépp baax. lumb la boo xam ne su baaxee lépp baax, su safaanoo timit lépp dafay safaanoo. te bàkkaari xol yooyu nag bi ci nekk ci kaw mooy bëgg àdduna. dañuy wax ne bëgg àdduna xubbu dunya rasu kulli xati'a. bëgg àdduna mooy ndeyu ñaawteef yépp. ndaxte lu tax mooy nit ki su bëggee àdduna moom nit ñi rek lay sàmm, li nga xam ne danañ ko ci tagg wala danañ ko ko wax loolu lay xool, même su fekkee merum yàlla da caa nekk. te képp koo xam ne jënde nga ngërëmu nit ñi merum yàlla, xamal ne perte nga. moo tax li war a jiitu ci nit ki suy tuub di dellu ci yàlla mooy yenn melokaanu xol yooyu mu dindi ko ci boppam. doomu aadama nag dafa war a nekk baynal xawfi war rajaa. da ngay yaakaar yàlla, yaakaar yërmandeem, waaye nag ci waxtu wi timit ngay ragal mbugalam. Seydina Omar radiyallahu anhu loolu yàlla mayoon nag ko. nee na su fekkoon yawmal xiyaam ñëw na, ñu taxaw ci kanamu yàlla ne ñu kenn dong mooy dugg àjjana ci yéen mbindeef yépp, Omar nee na man damay yaakaar ne kooku man la. waaye nee na su fekkoonte ne yàlla dafa taxaw ne yéen ñépp safara ngeen jëm, nee na man damay yaakaar ne kenn kooku man la. kon nit équilibre boobu la war a am baynal xawfi war rajaa. te soo xoolee alquran daf ne safara wa sayujannabuhal attaqaa ku jàng arab xam nga ne af'alu tafdil la. mu ne safara ki fa dul dugg mooy ki gën a ragal yàlla. aaya boobu soo ko dégloo yow nit ki da ngay tiit, da nga naan kon de man boo moytu dinaa fa dugg, ndax attaqaa ki gën a ragal yàlla. mais nga demaat tuuti gis suñ borom subhaanahu wa taala ne laa yaslaaha illa al ashqa, ki gën a texee di mooy dugg safara. su ko defee nga xam ne yàlla loolu lépp lim ñu jublu pour ñu nekk ci diggante xawfu ak rajaa, di ko ragal, di ko num tuddal di ko yaakaar. nit ñu bari comme niñ ko waxee ci commencement xutba bi, dañuy def bàkkaar boo xamante ne yaakaar nañ ne suñ borom duñu ko baal. te yàlla nee na loolu ki koy def mooy ki gëmul yàlla. wala yay as min rawxillah illa al xawmul kaafiruun. nee na kiy découragé ci yërmande yàlla mooy koo xam ne yéefar nga, waaye jullit du découragé mukk ci yërmande yàlla. yàlla wax ne: qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim
laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian mu ne yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a dem ba naagu ndax seen bàkkaar yu fees nee na bu leen naagu mbukk ci yërmande yàlla day baale bokkaar yépp léeg-léeg sax nga dégg nit ku naan yàlla du baale bokkaale déedéet ku ci faatu waaye su fekkee avant ngay faatu tuub nga ko suñ borom subhanahu wa taala da lay baal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ko waxloo mu ne law lam tuznibu wa tastaghfiru la ata allahu bi xawmin yuznibuna wa yastaghfirun mu ne su ngeen dul woon def bàkkaar di jéggulu man yàlla naa indi ñeneen ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di jéggulu suñ borom subhanahu wa taala waxaat wala ci lisaanu yonent bi ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kullu bani aadama xataa bépp doomu aadama nday juum di def bàkkaar waaye nag wa xayrul xataa'iina tawaabiin nee na ñiy def bàkkaar ki ci gën mooy ki nga xamante ni dafay tuub dafa am benn waay boo xam ne dafa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ne dama bëgg a tuub ñu tegtal ko benn borom xam-xam ne ko soo àggee moom dana la wax nooy def mu àgg borom xam-xam bi dar gimiñ gi ne ko yow li nga def tuub mënta nekk juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent nga gàddu ko di wax tuub waa ji ne gannaaw noonu la demee naa la rey muy téeméer mu rey waa ji muy téeméer ñu tegtalaat ko ci benn borom xam-xam boobu bi mu demee ci moom mu ne ko mën ngaa tuub borom xam-xam dëgg noonu lay def loolu la Seydina Ali daan wax nee na borom xam-xam du kuy décourager loo nit ñi ci yërmande yàlla mu dem mu ne ko mën ngaa tuub mais xam nga luy problème bi fii nga nekk moo lay jañ ci ngay def lu bon il faut nga bàyyi fii milieu bi dem feneen foo xam ne lu baax la waa ji bi mu dem ci yoon wi di dem di tuubi mu faatu malaaka yërmande yi xëccoo ko ak malaaka yi nga xam ne ñooy mbugale biñ demee ñu natt mu gën a jege fa mu doon tuube bi yowmal xiyaam jotee suñ borom subhanahu wa taala ne ko jéggal naa la am na ñaari nit ñu dëkkoon kenn ki di jaamu yàlla bis bu nekk ki ci des nag nekk ci mooy yàlla rek kii jaamu yàlla bis bu nekk mu woo ko ne ko ñëwal jaamu yàlla te bàyyi lii ngay def ba mujj gi mu découragé waatal ko ne ko yow safara nga jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yowmal xiyaam su ñëwee yàlla day woo ka doon waat naan ko yow safara nga jëm ne ko yow dugal naa la safara moom mi nga doon waatal dugal naa ko àjjana kon àjjana ak safara nekkul ci loxo nit ñi dafa am ku ñuy wax almaratul ghaamidiya benn jigéen la woon boo xamante ni yàlla da koo nattoo woon mu njaaloo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de damaa ëmb te ëmb bi daganul ma bëggoon nga laabal ma yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam demal ba am doom ndax su fekkee ñun am nañ ci yow yoon tamit li ci sa biir amuñu ci yoon waa ji gis nga nit ñu njëkk ña fi mu wuteek ñoom daan nañ def bàkkaar mais dañuy gaaw ñëwaat ndaw si dem bi mu amee doom rek laxas doom ji ak tooyaayam mu indi ko ne ko am naa doom kon léegi laabal ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal ba feral ko mu dem ba feral ko ndaw si pour xër ci tuub gi rek mu joxaale ko benn daggitu mburu pour wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xale bi mi ngi lekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne saxaaba yi na am ku ko téyel xale bi ñu téye ko ndax ku njaaloot ba pare am borom kër wala am soxna dañ lay raj mu biñ koy raj moo ba pare bi ñu koy raj mu am ku ci wax ju ñaaw ne kii de ku bon la nangam ak nangam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wëlbati ko fam jaaroon dem ba gis am médd mbaam mu ne ko yow mi doon wax lii lekk ci te maa ngi lay waatal ne ndaw si tuub na tuub goo xam ne suñ ko séddale woon tiyaaba ji suñ ko séddale woon juróom-ñaar fukk ci waa Madina dana leen ëpp kon gis nga tuub ni muy def nit te bëri na bàkkaar boo xam ne nit ki da koy def di ko réccu ëpp fuuf yool tiyaaba boo xam ne nit ki da koo def ba pare yëg ci boppam ibnu ataillah as-sakandari yi da ko daan wax dafa daan wax naan rubba maasiyatin awrasat zullan wa nkisaaran xayrun min taatin awrasat izzan wa istikbaaran maam nit dana def bàkkaar boo xamante ne metti na ci moom mën naa gën ki nga xamante ne daa def tiyaaba joo xamante ne ni da cee yëg boppam ndaxte tiyaaba joo yëg sa bopp li ci bëri nit ñi liñ ciy soxla mooy yàlla taxatul nit ñee tax pour ñi koy gis te ibnu ataillah moom ba tey daf daan wax naan annaasu yamdaxuunaka lima yazunnuunahu fiika nee na nit ñi suñ lay tagg ñoom liñ lay taggee njortu kese la waaye yow yaa xam sa bopp mu ne yow suñ la taggee yow ŋàññal sa bopp ndax yow yaqin li nga yor certitude la te ñoom liñ lay wax ay njortu la te mu ne dof dong mooy bàyyi li ko wóor di dem toppi njorti keneen kon tagg nit ñeeg yooyu soo ci nit ki mën nga cee abusé wu ba tax nga xamante ni mën na laa sànq sax te sellal ngir suñ borom ci tuub ak ci lu mu mënti doon dafa am solo loo xam ne suñ ko waxee ñu bëri da leen di jaaxal ñett ñi ñu njëkk a lakk safara ci xadis bu wér kenn ki jàngkatu alquran la ki ci des ab jihaadkat la
ki ci des ku daan joxe ci yoon yàlla la ñoom ñett ñëpp yàlla da leen di teewal ne la diw mokkal la woon naa la alxuraan defal naa la xéewal nga mokkal alxuraan joxoon naa la xéewal ngay jihaad joxoon naa la xéewal de daa nga sarxe lu taxoon nga koy def mu ne ko waa ji taxaw ne ko yàlla yow yaa digle sarxe yaa digle jàngale alxuraan yàlla ne ko waxoo dëgg da ngaa bëggoon ñu ne diw mën naa jàng diw tabe na diw mën naa nangam te wax nañ ko jeex na looloo tax loolu mooy pertement lépp loo xam ne da nga koy def ci ngir nit ñi biñ ko waxee ba pare jeex na yawmal xiyaam doo fa am dara bi nga xam ne aaya bi wàcc na wallazina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un Aïcha dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax aaya bi day wax ne ñi nga xam ne dañuy def li ñuy def ba pare seen xol yi ragal ndax xam nañ ne dañuy dellu ci yàlla Aïcha ne ko kooku dafa mooy defkatu lu baax yi nga xam ne dañuy yaakaar yàlla di ko ragal mu ne ko defkatu lu baax lu bon yi nga xamante ne dañuy def lu bon Aïcha yonent bi ne ko déedéet du ñooñu loolu mooy koo xamante nii da ngay def lu baax waaye sa lu baax loolu da ngaa yaakaar ne yàlla du la ko nangul ndaxte yàlla nangul la dafa am charte mooy nga nekk ku ragal yàlla innama yataxabbalu llahu min almuttaqin Seydina Ali daf daan wax su ma xamoon ne yàlla nangul na ma benn jaamu yàlla rek ma kontaan ndax xam naa ne kon ci ahlu taqwa ci laa bokk soo xoolee yàlla soo tuubee jullit bi su defee bàkkaar ba tuub ci yàlla yàlla dafay kontaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal na kontaan googu yàlla di kontaan nee na dafa mel ni nit koo xam ne dafa yoroon fasam dem ba ci àll bi mu demee ci àll bi fas bi ci la lekkam nekk moom dong nga nekk ci digg àll bi mu jekki-jekki fas wi rëcc ba mu découragé tëdd ci suufu garab ne naa xaar fii dee nee na bi nga xamante ne ni xaar na dee mu jekki-jekki rek yeewu gisaat fas wi taxaw ci kanamam nee na waa jooji ni muy kontaane nee na waa ji day kontaan ba naan yàlla yaay sama jaam maay sa borom te yàlla loolu du ko ci bindal bàkkaar nee na noonu muy kontaane waa jooju nee na yàllaa ko gën a kontaan ci nit ki su tuubee xool leen am na aaya boo xam ne xëy na ñu bëri ñu ngi ci aw mais suñu leen ko tekkilee dana am solo ci yéen nga xam tuub ni mu amee solo mooy innal lazina fatanul muminina wal muminat summa lam yatuubu fa lahum azabu jahannama wa lahum azabul xarim xissa bi nan la demee summa lam yatuubu te ca fin ba ngeen koy xam dafa am benn waay dafa yónni woon doomam pour muy jàng njabar ci benn njabarkat doom ji bi nga xamante ne mi ngi jàng ci njabarkat bi mu romb benn waay boo xam ne dafa nekk ci benn jàkka lañ ko mën a tudde bu muy jaamoo yàlla doom ji bi mu yëree gis ko affaire bi impressionné ko mu xam ni kii lim nekk moo gën la njabarkat ba nekk doom ji léegi au lieu muy dem ca njabarkat ba ci waa ji lay ñëw mu koy jàngal léegi nag njabarkat bi su doom ji tardé da koy dóor foo nekkoon su tardé doom ñemewu ko wax fi muy dem papaam tamit su tardé mu dóor ko du ko ñeme wax fu muy dem waaye nit yàlla boobu ne ko léegi soo demetee ci njabarkat bi nee ko sama papa ma téye woon soo demee ci sa papa nee ko njabarkat bee ma téye woon ba benn bis xale bi jóge fi mu doon jàngee ci dëkk ba am benn bàyyi ma bu mag boo xam ne dafa taxaw ci buntu dëkk bi ñépp ragal ko su doon tayee ñu ne ak gaynde kenn mënu koo rey xale bi jël benn fet ne bismi rabbir rahib maa ngi koy rey ci turu yàlla affaire bi dee nag coow li nekk ci dëkk bi kan mooy kooku kan mooy yàlla jooju muy wax ndax ñoom buur bi lañ xamoon ne mooy seen yàlla am ku nekkoon ci wetu buur bi koo xam ne dafa silmaxa bi mu nekkee ci wetu buur bi silmaxa dégg xale bi dem ci xale bi ñaanal ko ay bëtam dellusiwaat mu gëm yàllay xale bi buur bi nag bi mu yëgee loolu laaj ko sa bët yi nan nga def ba mu ñëwaat mu nettali ko xissa bi buur bi ne nañ ko indil raahib bi biñ ko indilee raahib bi mu rey ko waa ji ki nga ndax raahib bi daf ne ko gëwma la man yàlla laa gëm ki nga xam ne ti moo gumba woon moom it ne ko man yàllay xale bi laa gëm mu rey leen ne nañ rey xale bi mu ne jëlal leen ma ko ngeen tegal ko ci benn montagne ngeen sànni ko ci suuf su ko defee su daanoo faatu biñ ko sànnee ci suuf xale bi avant ñuy nekk ci montagne bi xale bi dafa ñaan yàlla ne ko ñii fegal ma leen ci lu la neex dañoo yéeg ci montagne bi rek montagne bi yëngutu ñoom ñëpp ñu faatu ba mu des xale bi buur bi ne nañ ko yóbbu léegi ci géej gi sànni ko fa biñ ko dugalee ci gaal gi dem ba ci digg bi gaal gi tamit yàqu ñoom ñu faatu moom mu des fa xale bi ne ko man nga maa rey waaye ci benn charte da ngay jël fett yi nga xam ne maa ko yore nga jël ci benn ne maa ngi lay rey ci turu yàlla soo ko defee da nga ma mën a rey bi mu ko defee buur bi rey ko waa dëkk bi gis turu yàlla googu waa dëkk bi ñëpp ne léegi yàllay xale bi lañ gëm buur bi teg leen kenn par kenn ne léegi képp koo ci xam ne gëmoo ma taal ay kàmb yu mag xuti la asxaabul uxduud mooy ay kàmb yu mag
yoo xam ne da koo taal ku wax mu dugal la waaye xoola kooku lim def buur boobu lim def ñoom ñëpp mu rey leen ñi gëm xale bi yëpp mais yàlla ba mu koy wax daf ne inna allazina fatanul muminina wal muminat summa lam yatuubu te tuubuñu kon buur ba su tuuboon yàlla da koy nangu kon gis ngeen tuub ni mu amee solo ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna astaghfiruhu wa yaghfirukum alhamdulillah wahda summa salaatu wassalaam ala man la nabiya baada mbokk jullit yi ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci tuub waaye tuub nag dafa am ay charte léeg-léeg nga gis koo xam ne day def lu ko neex suñu waxee mu ne astaghfirullah astaghfirullah déedéet tuub du lool tuub dafa am charte bi ci njëkk mooy bàkkaar bi ngay tuub da nga koy bàyyi ci saasa fi nga yégée ni da ngaa war a tuub rek da nga koy bàyyi beneen bi ci tegu mooy nga réccu ko réccu gu mat sëkk nga xamante ne réccu goo xamante nii da ngay décider ne ci li nekk sa kanam duutoo ci dellooti ba mukk su dee àq nit la tamit nga jox ko ndax bàkkaar yi ñett la bàkkaar boo xam ne sa digganteeg nit la kooku yàlla moom da ciy maandu bàkkaar boo xam ne sa digganteeg yàlla la yàllaa xam da la koy baal ak bàkkaar boo xamante ni da ngaa faatuwaale lu mel ne bokkaale mais su dee sa digganteeg nit moom il faut nga delloo ko àqam ji nga xamante ni da nga ko ci yore Imam Ghazali yi daf daan wax nee na man mi yaakaar ne bàkkaar rëy na ba yàlla mënuma koo tuub mënuma koo baal nee na bàkkaar boobu yaakaar googu ma yaakaar nee na moo gën a garaaw bàkkaar ba nga def maam yow mi def bàkkaar ba yaakaar ne yàlla mënu la koo baal nee na yaakaar ne yàlla mënu la koo baal moo gën a garaaw bàkkaar bi nga xamante ne nii da nga koo def Abdullah ibnu Mas'ud daf daan wax naan jullit li mu wuteeg ku dul jullit wala koo xam ne ngëmam yàlla eggul fenn nee na jullit su defee bàkkaar day mel ne montagne lañ ko yan ndax diisaay mais nee na ku dul jullit su defee bàkkaar day mel ne benn kii moo dal fiyam rek dem benn weñ moo dal fii mu ne ko nii te loolu li mu indi li ci garaaw mooy li ñuy wax rey na mooy lan mooy nit ki su defee benn bàkkaar ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ne nee na dañuy jël tomb bu ñuul daal ko tomb sa xol nga defaat beneen nga tuub ñu effacé ko nga defaat beneen bàkkaar ñu jëlaat benn tomb nee na nag sooy def bàkkaar yi te doo tuub tomb yooyu day dem ba sa xol bi ñuul loolu la yàlla di wax kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun te gis nga loolu su dalee nit ki daanaka mën ngaa fekk mbooloo di julli daw julli ga jaral na la nga dem ba jélleerlu bañ julli ba pare maanaam lu ko gën a garaaw sax mën nga koo def ndax loolu te loolu mooy raynu boo xam ne yàlla nañ suñ borom subhanahu wa taala musal mu ne Imam Ghazali ba tey daan na wax naan sooy def bàkkaar bul xool tuutaayu bàkkaar bi mais xoolal rëyaayu ki nga tooñ muy suñ borom subhanahu wa taala idan ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima qumu ila salatikum yarhamukumullah